Il y a une quatrième journée qui s'est rendue au Bec Légui. Une journée qui est solo comme nous avons dit, c'est une fête du travail. C'est un combat qui est solo, qui est un enjeu. Yakarnani ñom ñaari mbeur yi kenn musu bu ci deug mu ñëw comme niko gaay di waxé le premier mai nak combat bu mag lay doon bu metti bo xamni fokk inshallah kenn war ci la souf motax combat bi nek combat bu am solo combat bo xamni vraiment liñ ci bëgg wax yépp bëgg nañ sa bu ñuy teug lamb rek ñu duggal ci ay touches spéciales yo xamni vraiment képp ku ñëw ci bis bo rek di nga ci am contentement. Ba waral le premier mai inshallah amna lu bari ay surprise yo xamni duñu mëna révéler lepp fi mais inshallah képp bu fa ñew di nga xamni yobbu war nañ lamb ci benen dimension bo xamni lepp rek pour Sénégal gagner ci sport gagner ci mbeur yi gagner ci inshallah. Champion la dafa def ay preuve yu leer te tam kuy beure ku nek da ngay ñaan dajek champion mëno di beure nan dama wut lu noy lamb ji dañu wara bay teggi teggi dafa wara di saf saf moytu bi ne dafa bari non dafa bari da ngay set ci mbeur waxu mënal no baaxul bayma xol yi dafa wara di saf saf parce que li ñi fay xaaliss la ñi ci duggal lepp xaaliss la ay risque nañu jël daf ko jox ñuko kon dara wor fi yom dañ ko wara beure ci jom ci fulla yalla may ma ndam ci kawam wa comme li wax rek man limay ñaan jour ba ñu deugal man képp ku ma xam xamane man damay deugal duma ayex duma nil ndam nak yalla ma koy maye mais amna yaakaar ne yalla dina may ndam ku ma koy ñaan yalla may dara non yalla du leggu yalla du santu ndoy nañ ñaan ñepp yi seen di wax na wala tay amna yalla ñu ñoo ci yem wa dañ ñaan yalla parce que ñu ñaar ñepp ku nekk di nga bëgg avancer man fi ma tegg sama bëtt suma waxe sama digënté yalla rek du ci yow wa mais respect tamit nañ ko wax bu mu ki mais yalla sax sen la sante ci ñun wa bu dé sœur wa wa rook sen wa wa ma la ñaanal wër diko ñaanal ñëpp di ñaan ko ñaanal sa mbokk ba ci jour ba mo woné lima liggéey woon Sénégal né kat jël na combat bi mais du yow mo tax ma ko jël dam fi may sentu ma ko ñaan yalla té yow nak li nga ki ay nil yak yoyu nañ bëggal supporter yi yalla mo xam kay mom moy daan ñu bëgg ci fula jom fayda ñepp ko tax You come from state. No, man, they want America for jang angle. They want for Miguel. Okay. Yeah. Chase a boy. Lot you don't like angle there. Yeah. Man, don't. Okay. Al Quran ki munu mate. Man, can you madam to this second? Mamba bi do am in minute inshallah. Yalla yalla may take ba le premier. Yalla do ba nga noy nep. Boy, degulul boy suma. Wa amu ko. Eh, okay. Okay. Okay, no problem. Are. Okay. Palmarès bolé wuñu yow lamb mo ñu bolé mala gën palmarès fouf té yow 13 combats la def bu ma sonal way wax ci bolé am ay palmarès oui ma ñopi da ay pata rek nga dal dima sonal oui ma yow pata nga si pata yi nga bokk dole barké alcorane yow si pata yi nga bokk buñu tapalé nga ndam dole lé la la dama dole dé nga laj ci bidar mu wara bëré ak waji moy bay peul xam nga war ko défal affaire nak xam nga parce que dama nam affaire yoyu quoi fi watch tuti dox ci taw gaay dama ko nam tuti quoi xam nga gaay legui nak ki il faut ma defal ko affaire inshallah rabbi no understand wala po wow mané ko gamé lu def ci lamb sénégal dañ ko def monument fay ko xane non ya ma xamul mais sénégalais xam nañ ma bu baax da nga djoum da nga out fu noy man nekuma ñooñu di lettre dama wara lek ci xaliss bi du man ak yow xam nga yow lima lay wax du man ak yow xam nga ki ma wara borel sen écrit yow xam nga ko dox nañ fi suñu combat mu daw ko mu dem jëli ballu ci bokku ay nga wara beure bay bay nga beure mo ko na lu ay
waji rek doyna combat bi ni la ko jele mok dem contact suñu école di daan fof mom la yemalé dama ñaan yalla ra may ma ndaw li ben bis do ngora ci ben minute kon li ci ntuma saxé ni combat man pour man amuma sax ben combat mais suma ko jappé dana dam faara wala ma dam yéna ko yobé sax bop ok mané yow sey loxo baxna lutax sa combat yi nga bëré ni wone woko fofu parce que loolu lañ ma sant man duma sama kilifa bop dama deuguma dama am kilifa dama am waju ñom ñoo wone defal li ma def ni yow yaay gëna yom daal yow sa jël mo gëna gaaw ñoo ñoo baxna bañ ak da nga ragal waro taxaw kor a kor amo to mo yow da nga mëna bëy da nga mëna xex yow yow koy xex yow sakal nga xex sakku tu na nga ruxa nga nga am lo wax merci bo yow tudd fi wala may dama lay jëf sakal mo yow yeguma la yalla xam nako yeguma la dérangé wo sax duma tudd bëggu di sa dina xalaat yow bañ ag ci lolu wax fi rek barki alquran ma la gëna sax yaang may gis yalla xam na ni bu abi siklé yow ma dox sa kaw duma la dal lolu ma la ko wax merci man mo luma ci sik amuluma ci sax man mo wax jëf la xam nga nga mën jëf lo mën ci jëf bax na bañ ag ci oh yow xala xam mo suñu signature radisson mom moko yaq mom mo yotu saaka nit ñi door leen ki yow ver bi jugoon pour tok sama bokku mak ver bo bu ko talon combat bo mënon na am do am xex ba ma xex biter bi dalu sama mak xeyna mo gën lolu am ndax bu tojon bopo bop sama bop mak combat bu du am lolu tax ma door dañu wonte dekk liko yaa d'accord na ndax man lañ gis mais waji bamuy yëkëti fièvre diko door ñom ñu koy gis waxu ñukoy waxu ñuko toy la fa nga ndaaron kéro néna équipe ba chaque jour mu ñëw ngir dékk dina continuer ba faaw mi ci man bu ci yobbu sa doom say sœur jërëjëf merci beaucoup yalla dégg na la cheikh sama xarit sama mam sama yalla dégg jërëjëf wa malik boy bi mi ngi lay sax saxé ci lamé do wax ak mom mané man yar bi ma melni motax ñukay wax nak xol ci man ñepa yaru ñi wax lamb jëf yalla xamna fi ñepa yaru métier mo ñu bol ak mom attention amul fi affaire yi ñi def ni mo tax CNG di xol ba xam nit ñi dañuy dopé wu wala ndax li wax yi ñu yaré ni fek affaire yi ñi def ni mo tax CNG ni nañ xol ñu dopé wu wala dopé moy lan dopé wu xamoo dopé moy lan xamoko yow ya xam dopation yow ya ko xam dopation ba la gëy dox ya ko xam xam yow dopé wu di rata dafa ñu wax yu mel dopation ba la gëy dox mo xam man xawma li dafa wu xama la xam entraîner lepp lu neex te defu noy di dal sama xel bu bal bax ndax bokoy def yaakaana sa combat doom jaxle yow da nga am jaxle mo tax xam nga la muy dopé wax ñu jox ñu dopé lak sa natango kay melni dopé wu bu waxé au lieu nga may ko mu wax ngay rata tati rek nga lolu nga am ci combat bi def ko mais aujourd'hui jour bob do nga luma la xana may ku lay daan yow ci soba yalla yunt bi amo fitu taxaw xex ak man billahi bo dore do to doli yow bo dore do to doli bañaagi ci ngay dodi ko dawal diwu sa toccu mu kay ñew fi di ñaxal ñaxay nga entraîne wa ba wa entraîne do am bir bu reuy taadu bir bir man dama liggey do ko luma la liggey liggey luma liggey bokku yow mo tu nit merci beaucoup dami ni je merci beaucoup di xalat bay jeex li won nga xalat bay jeex yow merci da la ngay xalat ci ko baali wa dama ti di nga wacc dama lay feug feug la lay def luma lay feug yow ba nga tuddu ci suuf ba ñaagi ci da la feug ba nga tuddu ma yëkëti waat la voilà mbokk yi loolu mooy Ban Tamba loolu lañ leen indiloon di am mbégte ci ñëpp nag di sant yàlla di jël ci yonente bi di ndokkale Sénégal yépp ci ni nga xamante noonu lan jàppale WWR ak 2S TV ci lamb ji nu génnoon mu dokkoon diggante guy geeg nees diggante Bombardier ak Balle Bay numéro 2 am na loo xamante ni dinañ leen ko ci wax te dinañ ci dellu si waat bu baax mu nekkoon Ban Tamba.